shuruutu duxulil firdawsil a'la charte yi nga xam ne bu dajee ci yow da nga dugg àjjana. bu manqué ci yow nag yàlla rek xam te charte yooyu nag ñu ngi ko jële ci alxuraan ndax alxuraan day wax ne xad aflaxal muuminuun way gëm ñi de texe nañ te texe buñ ko waxee mooy dugg àjjana ëllëg. nga ne ko ñooñu mooy ñan alxuraan tàmbalee di lim alladina hum fi salaatihim xaashi'uun ñi nga xam ne bu ñuy julli dañuy toroxlu nga xam ne ñii ak ragal yàlla feeñ na ci ñoom di toroxlu suñ borom boo leen gisee rek xam ne nekk nañ ci lu am fulla ñu ngi bàyyi xel seen borom ci seenu julli ci seeni rukkoo ak seeni sujjóot ak seenu njàng. ak ñan walladina hum ani lagwi mu'ridun ñi nga xam ne lépp luy waxi caaxaan wala wax ju amul njariñ dañ koy wan ginnaaw moo xam ca TikTok ba la wala ca Facebook ba la wala ca WhatsApp ba lépp lu fa amul njariñ rek wala lépp lu fay caaxaan dañ koy wan ginnaaw. walladina hum li zakati fa'ilun ñi nga xam ne buñ amee luñ war a mën a génne asaka danañ génne asaka. ak ñan walladina hum li furujihim xaafidun ñi nga xam ne dañuy sàmm seen awra ba duñ ca mooy moo xam ay góor lañ wala jigéen lañ. ak ñan walladina hum li amaanatihim wa ahdihim raa'uun ñi nga xam ne buñ leen dénkee dara wóolu leen ca danañ ko sàmm moo xam dañoo jël alal dénk leen boroom bu delsee danañ ko ko joxaat nañ ko dénk woon. bu dee dañoo jël nguur dénk ko dana ko sàmm lam ca war a def mu def ko ca ba ay nit jëlaat ko soxla ko. wa ahadihim ñi nga xam ne ku kóllëranteeg ñoom danañ sàmm kóllërante ko doonte gisatuñ la fi sax dañ ko sàmm ci sa njaboot. loolu mooy kóllëre ndax kóllëre dafa diis ndax alxuraan moo ne innal ahda kaana mas'uulan suñ borom day laaj kóllëre. kon ñi nga xam ne daal lépp luñ leen dénk wóolu leen ci wala bépp kóllëre bu ñu fasanteeg ñoom danañ ko sàmm ñooñu lay waxal. ak ñan walladina hum ala salawatihim yuxaafidun ñi nga xam ne dañuy wattoonte ak seeni julli heure bu fu mu jotee ñu bàyyi lépp def ko. kon ñii ñooy ñi nga xam ne alxuraan lu mu ci teg ulaika humul waarisuun ñooñ nag ñooy ñay war a dond. nga ne ko lu ñuy dond alladina yarisuuna al firdawsa hum fiha xaalidun mooy ñi nga xam ne ñoom la ñuy jox bu ëllëgee firdaws di tur ci turu àjjana te buñ fa duggee danañ fa sax dootuñ fa génn mukk. kon ñii ñooy ñi nga xam ne boo ko dajale nga charte yi nga xam ne moom la suñ boroom teg pour dugg àjjana ndax suñ boroom moo ne qad aflaxal mu'minuun alladina hum fi salatihim xaashi'uun walladina hum ani laghwi mu'ridun walladina hum li zakati fa'ilun walladina hum li furujihim xaafidun walladina hum li amaanatihim wa ahdihim raa'uun walladina hum ala salawatihim yuxaafidun ulaika humul waarisuun alladina yarisuuna al firdawsa hum fiha xaalidun. kon suñ boroom ñooñu la wax ñooy dugg àjjana bu ëllëgee ñi nga xam ne seeni julli dañ cee toroxlu lépp luy caaxaan wala amul njariñ ñu woon ko ginnaaw buñ amee asaka joxe ko wattu seenum pay sàmm seeni ndénkaan ak seen kóllëre tey wattoonte ci seen waxtu julli ñooñu bu ëllëgee ñooy dugg àjjana. beneen xikma bi mooy boo demee ci alxuraan buy wax ci alxuraan di ko melal baatub shifaa'un lay jëfandikoo waaye du jëfandikoo baatub dawaa'un. shifaa'un nag mooy saafara dawaa'un mooy garab. boo xoolee ci aaya bi dane wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil muminin alxuraan de danañ ci wàcce loo xam ne ni saafara lay nekk ak yërmande ci way gëm ñi. loolu booy settantal alxuraan da nga gis ne lu kiimaane la. lu tax suñ boroom wax baatu shifaa'un saafara te waxut baatu dawaa'un garab ndax dañ xam ne garab mën nga koo naan mu wéral la wala du la wéral waaye nag saafara moom bépp ràgg rek da koy dindi. looloo tax alxuraan moom amul benn ràgg buñ naan mënuñ koo faj te mënu koo faj moom alxuraan. kon loolu moo nekkoon seen xikmatul yawm ak seen mbokk Baye Dame Mbaye Touba Longhor président cellule communication ak culture daayira bi lëkkale sëti Mamour Diarra borom Cham jërë ngeen jëf.